sanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaari sarmada alal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihil muqaddamaati rabbiya wasrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la tahtarihim sulamu barke borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew mboolem téléspectateur yi nga xam ni ñooy topp seen télé bii di Leral TV rawatina nag seen émission bopp bii nga xam ni mooy émission jotaayu xam-xam ak taalibe ngeen ci ànd ak nun guddig àjjuma gu jot ci waxtu wi dellu seeti nanu di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nu sante suñu borom mi nu dimbali ba nu agsiwaat ci jàmm ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy topp émission bi ci réew mi ak bitim réew waaye noo ngi tàmbalee nag ci nuyoo boobu yi mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci télé bii di ànd ak nun liggéey bi la ko tàmbalee ci alaaji daam bàcc ka nga xam ne moo nekk ca bunt ba waaye noo ngi nuyu nag techniciens yi nga xam ni ñoo tax ngeen mën a jàkkaarloog nun su ma tuddee ki nga xam ne mooy Aline Badara ak seen Ramadan ak ña ca aju ñëpp ak Mouhamed Sakho ñoom ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay kenn ku ne xam na ne nag baaxoo ngeen waxtu wi saa yu jotee ngeen gis seen ñaari mbokki taalibe seen ñaari mbokki julit Saliou Samb moom Serigne Béthio waaye ànd ak Alhaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio ci émission bii di jotaay xam ak taalibe Alhaaji Boubacar maa ngi lay nuyu te di la jox nga nuyu téléspectateurs yi ngir ñu dugg ci waxtaan wi bismillah tafaddal mashkura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر لرب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صل على سيدنا ولينا خطوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم mbokki jullit yi mbokki téléspectateur Leral TV ñoo ngi leen di nuyu lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi nuyu mbooleem téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp fii ci réew mi ak ci bitim réew di nuyu bu baax boroom xam-xam bu mag bi nuy am tawféexu saa su ne di janool di séq émission bii di jotaayu xam-xam akuk taalube fii ci Leral TV tous les jeudis soir muy Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio Serigne Saliou maa ngi lay nuyu bu baax di la fay nuyoo di nuyu waa télé bi yëpp tamit di nuyu waa régie bi ñoom Alioune Badara ñoom Ramadan ñoom Sakho tàmbale ko ci alaaji daam ak mbooleem équipe bi yëpp nag mbooleem kër gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm Serigne Saliou jërëjëf. jërëjëf Alaaji Boubacar dellu seeti noonu ci jotaay bi. comme ni nu baaxoo dellu see noo ngi jégalu nag téléspectateurs yi léeg-léeg xaw a gëj a gise gi. dëgg la waaye day fekk ne lu mel ni lii rek ci la ñuy nekk. dëgg la ba tax na léeg-léeg duñ ànd ak ñun ci jotaay bi. dëgg la waaye incha allahu taala dellu seeti nanu. alhamdulilah mu mel ne nag jotaay bi moom dañ koy delloo rek fa nga xam ne fa la newoon. mooy laabirante ci sunu diine waaye laabirante yi sunu dund. laabirante sunu diggante ak sunu taalube. mu mel ne nag jotaay bi tey thème bi ma jàppoon ni man nañ ko waxtaane mooy thème bu am solo mooy sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jëmmi ak cant ak war gi mu war ak taxawaay bi mu am ci diine waaye ak cant ak taxawaay bi mu am ci dunduk doomu aadama bi waaye ak cant position bi ko yàlla jox yonent bi jox ko ci alxuraan ak sunna waaye borom xam-xam lislaam yëpp jox ko te mu mel ne jamono ju nekk kat actualité la waaye jamono ji moo ci raw ndax ni àddina demee ak cant rek mooy solution bi Alaaji Boubacar ma bëggoon nag ñu dugg ci ak cant. jërëjëf Serigne Saliou ci thème bu am solo boobu nga indi mu mel ni c'est un thème d'actualité. maanaam thème la boo xam ne du xeewi. ndax xam nga yàlla lépp lu mu def farata ci jaam bi rek. loolu mënta ñàkk ci ak dundam. bu fekkee nit ki bëgg na dundam neex. ndax suñ borom da dul digle dara loo xam ni njariñal jaam bi newu ca. te ak cant dafa am ñaari taxawaay. taxawaay bi ci njëkk mooy ak cant jaamu yàlla la ci xeetu jaamu yàlla yi
mooy jëmmi ak cant. jaamu yàlla la. day jaamu yàlla joo xam ni nit ku ne da koy wute yàlla da ciy wut yiw ci yàlla. comme ni julli doone jaamu yàlla. comme ni julli nekkee jaamu yàlla. ak koor ak ya ca aju. ni asaka nekkee jaamu yàlla. ni aj màkka nekkee jaamu yàlla. noonu la ak cant nekkee jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi. waaye ak cant bi mu nekkee jaamu yàlla dafa am leneen loo xam ne da ko ëppalee ñu bari. lu bari bopp. mooy ak cant mooy li nga xam ni. melo la ci melo yàlla yi. mooy suñ borom ci boppam. moo lim digle moo njëkk di ko def. ndax xam nga jaamu yàlla yi daf cee bari yoo xam ne yàlla da koo digle. waaye defandoo ko mbindeef yi. am na ci yoo xam ne yàlla da koo digle di ko defandoo mbindeef yi. donte ne yàlla li muy def. lim digle ba pare di ko def. moom su koy def taxawaay bi muy am ci moom. ak bu ko mbindeef bi di def taxawaay bi muy am ci moom du doon benn. loolu moom ku jàng tasawuf xam nga ko. ak cant nag daf cee bokk. bokk na ci ak cant. waaye bokk na ci it salaatu ala nabi. ndax boo jëlee xeetu jaamu yàlla yi nga xam moom la ñu miin. jaamu yàlla yaatu na. waaye daf ci am yuñ ci gën a miin. lu mel ni julli. yàlla da koo digle rek. waaye kenn moom defu ko. fi mu ne aqimu salaata lay wax. mooy taxawal leen julli. ak di la wax ci njariñal julli. waaye taxul moom yàlla mu koy defandoog yow. waxul ne damay julli. lu mel ni asaka. yàlla da koy digle rek. ba pare di la wax njariñ lu ci nekk. naan la tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. mooy ñun la ko digal. waaye yàlla nattul asaka. ndax suñu borom amul alal joo xam lépp moo ko moom. amul alal joo xam ni bu defee at boo defee da cay génne nangam ak. yooyu fekk ci yàlla. déedéet koor it yàlla naa kutiba waaye alaykumu siyam. kama kutiba ala lazina waaye min xablikum. kum googu ci mbindeef ci nit ñi lay dellu ñi ko gëm. waaye moom da ciy génne boppam. lu mel ne aj màkka it wa azin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin xamirin. waaye moom yàlla da koo digle waaye def ko. lu mel ni salaatu ala nabi nag. yàlla da koo digle ba pare di ko def. moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu. waaw yaa ngi dégg bi mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. door caa teg nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yàlla ak i malaaykaam ñoom ñi ngi julli ci yonent bi. kon da ci boppam la ci jiital. daal ne kon nag képp ku gëm. na nga julli ci yonent bi. naka noonu nag ak cant. yàlla ci boppam dafa bokk ci turam yi. ashakuru. mooy cantaakoon bi mooy santkat bi. inna rabbana la xafurun shakur. la xafurun shakur. wallahu shakurun halim. ak maa yafalillahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran halima. suñu borom day tagg boppam ci santkat bi. moo tax ci turam yi. ni mu nekkee alxaqu. ni mu nekkee aljabaar. noonu la nekkee ashakuru. ak ashakir. ashakir. ak alhamid. ak alhamid. yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ilallah. wallahu huwal xaniyul hamid. wallahu xaniyul hamid. alhamid muy jóge ci baatu alhamdu. moo ngi jóge ci baatu alhamdu. kon gis nga ni suñu borom moom santkat la. sant gi yàllay sant nag moom yàlla. sant gi muy sant moom boppam lay sant. loolu nag dafa bokk ci melaw suñu borom yi. ndax yàlla dafa am yum taqool. yoo xam ne ay caractère la ak ay attribut. buñ ne as-sami'. buñ ne al-basir. yooyu ay tur la yoo xam ce sont des noms d'actes. mooy yàlla mooy kiy dégg. le voyant. l'audient. kiy gis ak kiy dégg. noonu la nekkee kiy sant kan lay sant boppam. loolu melo la ci moom. bokkul ak nag cant goo xam ne yàlla nit da koy sant ngir jaamoo ko. cantuk nit jaamu yàlla la. cantuk yàlla ci boppam. melow suñu borom la. moo tax ashukru ibadatun min al ibadaati. akramuha wa ashadduha waaye wa asaduha. waaye ashukru ismun min asmaillah sifatun tamit wa sifatun min sifatillah jaamu yàlla la ci xeetu jaamu yàlla yi ci mbindeef yi. tur la ci turu yàlla yi. ndax yàllaa tudd ashakuru. waaye ak cant yi melo la ci melo yàlla yi. ndax yàlla day sant boppam. kon sëñ Saliou dafa mel ni thème bi nga indi. maanaam thème du ko gën a rëy moom. wallaay muy jëmmi ak cant. def naa introduction bi rek. wane na ni kon lii ñuy tuddee sant yàlla. kon lu rëy la. ndax yàlla da ko séddoo mbindeef. da koy def mbindeef di ko def. wallahi yàlla jaamuwul kenn. waaye day sant boppam. loolu wax nga dëgg. waaw réyaay boobu sax moo wane ni. kon gis nga ni kon ak cant bu ne ak jaamu yàlla la. ak jaamu yàlla nu fàttali ni. mooy lu yàlla digle ngir nu def ko. baa mu digle ngir nu bàyyi ko. jéem a def lam digle ak jéem a bàyyi lam tere. loolu rek mooy xibaada ñaari tomb yooyu. te boo xoolee ak cant lu bari bari la ñëw ci alxuraan suñu borom wax ni digal naa leen ngeen def ko. da koy digle gis nga yaa ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum waaye waskuru lillah in kuntumu iyaahu ta'budun. gis nga yéen ñi ma gëm
xéwloo leen xéwal yi ma leen jox maa leen ko xéwale mooy lu teey muy wërsëg bu bàyyi ko ci man waaye gàll naa leen ci nag dee leen ma ci sant man yàlla sant leen ma man yàlla sant leen ma ci sama xéewal yi su fekkee ni man rek ngeen di jaamu su fekkee mooy loolu sax condition la buy dëggal ni yaa ngi jaamu yàlla dafa garaaw sax nag in gi arfu sart la waaye xam nga mooy condition bi nga wax waaye iyaahu it mafal mun jiital ci faaxilam la muy tax bu doon te loolu bu amee ci grammaire mooy lii rek ka mën a am waaw su amut leneen mënta am mi ngi mel ne iyaaka naxbudu xam nga naxbudu mooy fexali iyaaka waaye waxun naxbudu ka waxun naxbudu iyaaka dañ ne iyaaka yow dong naxbudu la ñuy jaamu wa iyaaka yow dong nastaxiinu loolu mooy boolewun laa kenn in kuntumoo iyaahu taxbudoon nag yàlla dane su fekkee ni man dong ngeen di jaamu te boolewu leen maa kenn ne faw ngeen may sant nga dégg ci ne kon loo mën a def te boolewoo ci ak cant sa njaam wéragut sa diggante ak sa borom condition la buy dëggal sa njaam sa diggante sa borom kon gis nga ne kon ndigalu yàlla la kon ndigal lu yàlla digle ngir nu def ko rek mooy jaamu yàlla dégg nga waxee na ko fu ne sax fazkuruni azkurukum washkuruni wala takfuruni fazkuruni souvenez-vous donc de moi fazkuruni azkurukum su ngeen ma fàttalikoo man yàlla ma fàttaliku leen te su ma leen fàttalikoo lenn rek ngeen mën a def mooy washkuruni da ngeen may sant da ngeen may mën a sant ndekete ko amul cër ci yàlla mënoo sant yàlla ak sant yàlla jëf la joo xam ne day firi ni nit ki am na cër bu rëy ci digganteem ak boroomam muy ak cant te gis nga li nga ko introduire yàlla mooy xeetu jaamu yàlla gi nga xam ni da koo séddoo ak jaam ñi ci taxawaay mooy wane na ni da koy def ca nam yàlla ca moom digal jaam ñi di ko def nam yàlla ci ñoom loolu nag ñu seetlu ci ne ñaari xeetu jaamu yàlla la moo ko am muy salaatu ala nabi ak sant ak cant waaye boo xóotalee sax gis nga xaarifana billaay dem nañ ba gis ne sax ak cant dong la ndax dañ ne jullig yàlla ci yonente bi ak cant la taxawee ndax dafa jàkkaarloog ni mu ko melal jàkkaarloog ni mu ko def jàkkaarloog ni mu ko baaxeele ak jikko yu tedd yi jàkkaarloog loolu di ko tagg dëgg la jàkkaarloog loolu di ko ñaanal ak ndolleen kon day mel ni jëfam lay wax yàlla day bàkk boppam te loolu boo seetloo ci alxuraan da nga koy gis xoolal jëf jum jëf te jëf jooju mbindeef mënu ko kudul moom mënu ko day jékki-jékki di tagg jëf ji subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraabi ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu ba ayee jeex maa ngi sabbal naa màggu ki nga xam ni moo rañaane jaamam bi ku rañaane jaam bi moom yàlla kon day bàkk boppam gis nga ni muy sante ni muy jullee ci yonent bi ngir màggal ci boppam noonu lay tudde ay jëfam di ko sabbal ngir màggal ci boppam subhaana maa ngi sabbal ki nga xam ni moo rañaane jaamam bi kan lay saabal boppam lay wax fa subhaana allazi bi yadihi malakut wa ilayhi turjaun sabbal naa màggu ki nga xam ni ci loxoom ya ca la téye nguuruk lu mën a am moom lépp moom yàlla kon mi ngi noonu te gis nga yaayu cant gi nga gisaat ci yeneen ñaar mooy moom rek la sunu borom digge ak ndolleen te da koo jaral mu wat ko ñaari yoon ci benn aaya yeneen xeeti jaamu yàlla yëpp digge na ci ak fay su ko nangoo su ko neexee doole ci lu ko neex waaye digg na ci ak fay su ko nangoo waaye ak cant nag weesu na ak fay waaye da ciy digle ndolleen bi mu ne wa istaasana rabbukum dañu la in shakartum la asidannakum doog a wax wala in kafartum inna azabi lasadid giñ naa ki sama mag gi ne su ngeen ma santee giñ naa ne dinaa leen dolli nga dégg si boo demee ci xaarifoon yi sax dañuy wax ni mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp sax insa da ciy am mooy su ngeen ko defee insa a watan saw na matasikoon su ma soobee man yàlla ma fay su ma soobee ma nangu waaye ak cant na condition bi mooy def leen ko rek mooy sant yàlla bu ngeen ma santee man yàlla ni ma ko diglee rek loolu moom amul condition dama koy nangu wa in taskuro yardahu lakum waaye dama leen di dolli te da ko waat ñaari yoon ci màggam gi dégg nga sëriñ bi sax résumé na loolu ne kun saakiran li ni xamil jamili ndax fa sukkuru baabu zeydi wal maamuli yow jàmm bi da nga nekk di kuy sant xéewali sa borom yi nga xam ne mooy jamil ci lay jëflante yow teraangaam ndax mooy jamal ji na nga yëg ne man Sëriñ Tuubaa mi yàlla xamal kat vérifié naa lépp wan na ma lépp it waaye bi ma ko vérifié yégal maa ngi lay yégal ni nag buntum ndolleen ak pajum aajo ci cant la nekk ci jaamu yàlla yi fa sukkuru baabu zeydi mooy buntum ndolleen wal maamuli mooy fajut aajo maamul amal mooy firi mbébét nee na lay faj nag mbébét yi muy di baaxal procès yi li ci gën a gaaw mën Sëriñ Tuubaa mi xam information yi mi xam am naa information maa ngi lay informé ci ne mooy nga jaar ci ak cant boo ko defee rek da nga dolliku say procès dana sotti kon da ngay gis ni ak cant yàlla da koo digle ba pare soutenir ko mooy da koo digle ba pare déyle ca mooy da caa dige te lam ca dige it seetlu la ni digewu ko ci beneen xeetu jaamu yàlla ndax jaamu yàlla yëpp boo ko dee jël wala boog yiñ ci gën a miin nga xam ne jaamu yàlla yi du jeex
ndax lépp lu nit di def diggam ak boroomam mu dëppoog diine ba pare nga ciy sàkku mbégum yàlla loolu jaamu yàlla lay taxawee moo tax jaamu yàlla fekk xeer wu nekk ci mbedd mi nga ni xaaral ma randal ko ngir moyale ko jaamu yàlla bu ci faqastalu loolu jaamu yàlla la jaamu yàlla des na jaamu yàlla sa diggante ak sa borom directement wala nga jaamu yàlla ci nit mooy nga jëfal nit loo xam ne jubluwoo ca lu dul teral ko ngir yàlla mooy lu ñuy sàkkoo yiw moom laa xaraan ne fastabiqul xayraat xayraat yi nag foo ko mën a sàkkoo rek su dëppoowee ak diine rek day dugg ci domaine jaamu yàlla yiñ ci gën a miin nag lu mel ni ponk yi boo ci jël yàlla bu ko diglee day am lu mu ca digee waaye boo seetloo ak cant moom mooy ni nga ko waxee boo jëlee lu mel ni julli suñ borom dani inna salaata anil fahshaa'i wal munkar su ngeen jullee dencal naa leen bagage bu rëy mooy li ñuy wax al fahshaa'i wal munkar mooy ñaawteef ak jëfu kàccoor muy ak weddi suñ borom nee na dama leen ciy musal mooy seen julli yi su baaxee ñu ne ko koor yi nag loo ci digle mu ne la'allakum tattaquuna su ngeen ko defee dajjil naa leen dencal naa leen kuli bu mag muy kuli ragal yàlla su ngeen dee woor bu woor yi nangoo rek man neexale leen ragal yàlla asaka nag mu ne ñaar yi tutahhiruhum wa tuzakkihim da leen di laabal waaye da leen di sellalit mooy ngeen sell lool set wecc ci bàkkaar asaka da lay fóot ci bàkkaar muy sàkk sara ñu ne aj màkka nag xam nga surtout xaj ji daa ñëkk a junj daane li yashhadu manaafi'a lahum aj màkk kat bu ngeen fi ñëwee di ngeen ci seere si ay ngëneel ay njariñ addis ba daal di ñëw daan ne wat xajjul mabruur laysa lahu jazaa'un ilal janna wallaahi aj gu nangu amul werante ne ajjana mooy fayam mooy ku sa aj nangu yàlla tabaxal na la kër ci ajjana ñu ne waaw ak cant nag yàlla ne ak cant nag moom du ma yem ci di leen fay su ngeen jëfee dama leen di fay waaye am na leneen loo xam ne moo weesu fay mooy ma dolli leen xam nga Sëñ Saal ndol leen lu tax mu rëy mooy nit ki mën naa ñëw liggéeyal la nga xayma liggéey bi mu mat junni nga fay ko junneem xam nga wàccoo nga ak moom waaye boo ko fayee junni ba noppi dolli ko million wallaahi kon payoor dafa am àpp waaye ndol leen amul àpp payoor dañ koy natt ci ki jëf-jëf ji ci jëf rek lay aju waaye payoor nag ka koy joxe koy natt ci boppam ndolleen ki koy joxe moo koy natt ci boppam te moom ni mu toll la lay dollee da ngaa yàgg wax ni boo sékkeeg borom boulangerie nga may ko miisu mburu moom bu ñëw di la delloo teraanga ji di la mayi mburu moom da lay mayee na mu toll te bu la mayee na mu toll rek nga xam ni kon ndolleen moo ëpp loolu kenn ku ne na nga toll ngay jëfe looloo tax ak cant nekk lu stratégique kon ci dundu doomu aadama en tant que jaamu yàlla boo demee ci xaarifuna billaahi yi sax dañuy wax ni ak cant dafa boole ñaar mooy jaamu yàlla yëpp boo leen dajalee ak cant moo ci féete kaw moo tax dégg nga yonent bi mu ne ashukuru hibadatun minal hibadaati ak cant jaamu yàlla la ci jaamu yàlla yi waaye akramuha moo ci gën a màgg moo ci gën a tedd akramuha xam nga noonu naa ne lu màgg la rek waaye waxewul noonu moo ci gën a tedd ndax ñoom ñëpp tedd nañ ñoom ñëpp a tedd waaye moom moo ci gën a waaye dañuy akramuha moo ci gën a tedd waaye wa asaduha moo ci gën a jafe moo ci gën a jafe Sëñ Saal loolu xam naa moom la ñuy mujje ndax jafe gee tax xaari fu ne wax nañ ni ak cant dafa dajale mbooleem xeetu jaamu yàlla yëpp ci biiram mooy ak cant jullee ngi ci biir koor ngi ci biir asakaan ci biir aj màkkaan ci biir ak leneen loo xamul te loolu kat boo demee ci ruuxul bayaan yi ak cant ni julli nekkee ci biiram boo demee ci borom ruuxul bayaan yi da ko teqale benn par benn tafsiram boobu mu tafsir alxuraan wane na ni sax julli yi ñuy julli yëpp ña ko njëkk a julli ñi ngi ci jublu sant yàlla cant la woon loolu xam nga ñëw na ci maam Adama ñëw na ci Seydina Isa waaw Seydina Moussa Seydina Youssouf ak Seydina Yunus ndax Seydina Adama bi mu wàccee àjjana bi yàlla ne ihbitoo jami'an man ngeen daal di wàcc gaa yi daal di profité Adama daal di wàcc xam nga bi ñu wàccee ci kaw suuf dañoo wàcc moom waxtu guddi gi la ñëw ginnaaw timis àddina lëndëm mu lëndëm mu jàpp ne mbugal ma la mu ne yàlla mere na ma nag parce que fa mu jógee amul lëndëm comme àjjana dafa neex waaw lépp leer la ma ñëw fii mu lëndëm te booba ndeysaan booba xam nga àjjana moom yasxaa nooruhum moo fa am yasxaa nooruhum bayna aydihim wa aymaanihim wallaay ndeysaan ci leer gi rek la ñuy dox waaw àjjana nag moom sa dafa neex moom waaw moom yàlla nañu fa dem rek waaw fu neex la moom àjjana ni ma ko déggee maa laa xëy noonu raat wallaahi wala usnun samihat
àjjana yonent bi nee na lu sa bët tege lu mu neex lu mu rafet wallaahi bokkut ak yeneen àjjana déedéet nga ni ko yi may mos ci àddina nag mu ne la loo mos ci àddina lu mu neex bokkul ak yaxew àjjana lu mos a tàbbi ci sam xel waaw xamal ni bokkut ak sa àjjana lu mos a tàbbi ci sa nopp nga xamal ni bokkul ak yaxew àjjana wallaahi maa laa xëy nun raat wala udun samiat aadama nag bu jógee foofu ñëw fii nga xam day mbóoya ak di sedd nga tàng ngay ñàkk far mu lëndëm te boobu projecteur amul wallaahi danaan yàlla mere na ma loolu la jàppoon bi fajar gi xottee jant bi génn rek mu ne kon xaaral ma julli ñaari rakk loo ci jublu mu ne sante ko sama borom yàlla ne ko sa cant gi nangu naa ko dencal naa ko yonent bi ak xeetam wallaahi defe naa tisbaar noonu la ñëwee mooy wax bu doohu waskuru lahu bi muy firi aaya boobu waaw nekk ci suuratu Ankabut inna lazina ta'buduuna min duunillaahi laa yamlikuuna lakum rizqan fabtaqu hindallaahi rizqa wa'buduuhu waskuru lahu wallaay ndeysaan ilayhi turja'uun jaamu leen ko te sant ko wallaahi nga xam ne foofu dafa mel ni ku leen tàqale ci yàlla ci lay leeral ne ndekete kon jaamu gi ni mu doonee mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp cant gi noonu la ëmbewaat mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp lépp borom ruwul bayaan ndax nee na bi mu ne jaamu leen ko rek ak cant ngi ci biir comme xibaadatul min al xibaadaat waaw kon lu tax mu beraat ko ne waskuru ndeysaan mu ne ismu xaas boobu mu ko defal nag nga xam ne sax dañuy wax ni saa yun balaaxa mooy wax ni suñ defee ismul xaas baxdal xaam mooy seppi lenn ci biir lépp daa am lu muy taxawee dëgg la ñu daan na nag mu daal koy firi nag daal di wane ni xeeti jaamu yàlla yëpp ak cant rëy na rëyaay goo xam ni ambaale na leen ci la leerale ni julli mii cosaan li tisbaar Seydina Yunus tàkkusaan la def Seydina Moussa keroog bi nga xamee ni noonu ërtal nañ ko waaw Firxawn mooy Firxawn ak waa këram ña daq gu métti tam naa inaa la mudrakuuna rek gaa yi ne danañ nu jot de inaa la mudrakuuna de mu naan xaala kallaa inna mahi rabbi sayahdin ba sës ca géej gi na yàlla nu may def keroog Moussa tiit na Moussa keroog li xew waaye ko ànd ak moom tiit nga waaw mu daane waaye nag sama borom waaye daa doyloo yàlla rek mi ngi ànd ak man yàlla ngi ànd ak man te dana nu wan aw yoon waaye nag boromam boobu mu doyloo it war na ko yoon waaw moo tax doyloo yàlla wóor doyloo yàlla rek a gën xam nga lu toll ni géej wallaahi yàlla xotti ci 12 autoroutes à péage wallaahi déedéet 12 autoroutes gratuite amul fay nga xam ni du am embouteillage déedéet ndax 12 giir la àndal voilà 12 tribus te xam na ni bu ko defoon benn péage wala benn autoroute boobu njëkkante c'était maanaam sax day am embouteillage day xat te ku yàkkamti embouteillage da ko arrangé wul yàlla daal di yaatal yoon yi waaw yàlla nag daal di ubbi fukki yoon ak ñaar mooy fa awxaynaa illaa Muusaa an idrib bi xasaakal bahar wallaay ndeysaan fan falaxa fa kaana kullu firqin ka tawdil xasiim wallaay ndeysaan wa aslafnaa sammal aaxiriin gaa yi jàll wa anjaynaa Muusaa wa man maahu ajmahiin Firawna dugg ca biir yoon ya di dàqi Muusaa summa axrajnaa al aaxiriin daal di jékki ba yàgg daal di xool vague yi wallaay daal ne kii def lii laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wallaay ndeysaan wa ana mina muslimin yàlla ne ko alaana wa qad xasayta fal yawma nunajjika bi badanik wallaay xam lu wa kunta mina muslimin wallaay li takkoon li man xalfaka aaya wa inna kasiran mina naas an ayatina la xaafiluun saa yu liñ bi mën a tijji ko rek alaaji Ali Badara nga tijjil ko téléspectateurs yi ñu mën a ànd ak numéro yi ñu ngi noonu bu ko defee ñu affiché numéro yaa ngi noonu képp kuy woote mën ngaa wàññi sa télé ba dootoo ko dégg bu ko defee nga dégloo ci téléphone bi day yombal communication bi waaye sëñ Saliou keroog bi Moussa rëccee ba nga waxtu tisbaar tembe la tolloon bismillah Moussa bi mu rëccee waxtu tisbaar tembe la tolloon am na ko dugg ci ligne bi bismillah asalaamaaleykum mel na ni génn na kon ñu ngi ñaan rek spectateur yi ku dugg nga digloo ci sa téléphone te wàññi sa télé ndax nu mën a déggante waaye Seydina Moussa waxtu woowu yi bismillah ca la daal di julli ñeenti rakka moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal jubli ci sant borom dégg jot na ndax yàlla dafa ci alxuraan ne wa zakkirhum bi ayaamillah inna fi zaalika la ayaatin li kulli sabbaarin bisi yàlla yi mooy bis yi muccal ay soppeem ci seeni noon baa mu may leen ay xéewal nee na da leen caa digal ñu sant ko ci daan ne bis bii nag kiimaan lay doon ci képp koo xam ne muñ kat nga tey ab sant kat wallaahi te Moussa muñ kat la sant kat te yàlla ne woon na ko wa kun mina saakiriin wallaahi mu bokk ca gaaña rek daal di sant looloo tax ñeenti raakaam yooyu mooy sunu tisbaar ji wallaahi kon cosaan li ak cant la waaye tàkkusaani Seydina Yunus xam nga Yunus jën baa ko wan na wallaahi ndeysaan ba ko jën ba wan ne ñeent fukki fan wallaahi alxuraan tudd ko wa zannuuni wallaahi bismillah salaamaaleykum wàññil télé bi rek ñu ngi lay ñaan nga wàññi sa télé wàññil télé bi mbokk mi te digloo ci téléphone bi
kon bu ko defee Seydina Yunus keroog ba nga xamee ni moom it mi ngi woon ci njàqare te dugg ca biir gaal ga wallahi gaaña tëmbal ko ci géej gi wallahi muy yàlla sabbal suri sa bismillah waaw salaamaaleykum ñoo ngi lay dégg agsi nga ci émission bi waaleykum salaam wa rahmatullah wàññil télé bi agsi nga ci émission bi waaleykum salaam wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wàññil télé bi agsi nga ci émission bi xam naa déggul bu baax ma ne dugg si nga ci émission bi wàññil télé bi nga diglu ci téléphone bi asalaamaaleykum waaw yaa ngi ci biir émission jotaayu xam-xam Leral TV mbokk yaa ngi dugg ci ligne bi di woote waaye dañ dul bàyyi xel ni bu nu wàññiwul télé bi duñ déggante. waaw ndeysaan xam nga am na ñoo xam ni dañuy bëgg a dégg seen bopp nag. wallaay ndeysaan loolu la. waaye ku woote rek nga wàññi sa télé digloo ni ci téléphone bi bu soobee yàlla kuy seetaan télé bi dana la dégg. dana la dégg wallaay ndeysaan. waaye laa ilaha illa anta subhanaka la doon wax. keroog ba mu duggee alxuraan di ko nettali. wa zannuuni iz zahaba mu'aadiban fa zanna an la naqdira alayhi wallaay ndeysaan fanaada fi zulumaat wallaay ndeysaan. keroog la naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zaalimiin yàlla nag daa digal jën bi nag. wallaay mu gëq ko. fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal gham. keroog ba mu ko gëqee. nooy Yunus bég na mbég moo xam ne. dañuy sama mbég mi leen rek koy fay muy sant yàlla. wallaahi. bismillah. bismillah asalaamaaleykum ñeent fukki guddi la def ca biiru jën ba asalaamaaleykum. asalaamaaleykum agsi nga jotaay bi. waaw daa mel ni génnaat na mbokk yaa ngi dugg waaye dañ du digloo ci téléphone. sëñ Saliou keroog bi nga xamee ni Seydina Yunus jën ba goxi na ko. mu sant yàlla daal di julli ñeenti rakka. sante ko suñu borom daal di koy sante suñu borom. borom ruwul bayaan yi nee na. te takkusaanam jooju. la yàlla jox Seydina Muhammad sallallahu mu doon sunu takkusaan gii di ak cant bi waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam. agsi nga ci jotaay xam-xam fii ci Leral TV. yokkal kàddu gi te digloo ni ci téléphone bi. asalaamaaleykum. bismillah bismillah man ngaa tawax. noo tudd ak fooy wootee. mel na ni génn na kon loolu moo sabab julli tisbaar. takkusaan. Seydina Yunus waaye timis. Seydina Yuusufa la keroog bi ko mbokk yi jëlee ba tàbbal ko ca jubbu ba. alxuraan di wax naan ni ngeen xam ne wa alqawhum fi xayaabaatil jubbi. yaltaqitu baxdu sayaara. in kuntu faa'ilin. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi fooy wootee. agsi nga ci jotaay bi. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaat digloo ni ci téléphone bi. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi lay dégg. mel na ni kon am na. xam naa techniciens yi. ñoo ngi ñaan ñu parce que ñiy woote. dafa xoolaatal nu yëf yi. ñoo ngi wax ñun ñoo ngi leen di dégg. waaye ñun suñu waxee ñoom duñu dégg. Alioune Badara xam naa ngeen bàyyil nu xel ci loolu. ñoom bu ñu waxee dana leen dégg waaye ñoom day mel ni duñu dégg. ñoo ngi koy jéggalu mbokk yi. ñoo ngi koy jéggalu. boo ko defee Seydina Yuusufa. waaleykum salaam. asalaamaaleykum. waaye ñoo ngi jéggalu ci loolu waaye ku dugg rek nga diglu ci téléphone bi bañ a digloo ci télé bi waaye ñoo ngi ñaan techniciens yi ñu xoolal na loolu ba xam lan moo ci nekk lu ñu mën a toppatoo waaye laaj Boubacar jubbu mooy teen bu bënnagut bokkut ak bixru mooy teen bu bënn. waaleykum salaam bismillah. allo bismillah. ñu ngi leen di dégg waaw agsi nga ci émission bi. allo asalaamaaleykum. allo asalaamaaleykum. agsi nga ci jotaay xam-xam fooy noo tudd ak fooy wootee. ñoo ngi lay dégg diglu ñu ci téléphone bi ñoo ngi lay dégg. bisimilah. bisimilah mën ngaa participer. amin foo noo tudd ak fooy wootee. Medina naam yàdd ñu ngi leen nuyu waa Medina gépp alhamdulilah
wàññi télé bi bu fekkee bu la télé jegee nga wàññi ko. alhamdulilah bismillah. bismillah. allo. waaw ñoo ngi lay dégg boo mënee wàññi télé bi. ñu ngi lay bëggee bu baax yow itam. ñoo ngi lay bëggee bu baax ba yéen a ngi jàmm ba. ndaka waa Medina. yéen a ngi topp émission bi. alhamdulilah. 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 amiin amiin yaa rabbal aalamiin. amiin yàlla ñu ko bokk. mel na ni kon mën na noo mel na ni génn na mi ngi wootee Medina ñoo ngi koy nuyu waa Medina gépp. wala ni keneen dugg na bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullah. allo salaamaaleykum. asalaamaaleykum agsi nga ci émission bi. ñoo ngi lay dégg yaa ngi ci biir jotaay xam-xam. allo salaamaaleykum digloo ni ci télé bi te bañ ñoo digloo ni ci téléphone bi te bañ ñoo digloo ci télé bi. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw mën ngaa wàññi télé bi dugg si nga de. waaw. foo noo tudd ak fooy wootee. bisimilah ma ne noo tudd ak fooy wootee. waaw maa ngi tudd Abdoulaye Amar. Amar naam Amar. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax président. waaw jërëjëf yàlla nañu sin boole yool bi yéen a ngi wootee fan. maa ngi wootee Thiès. ñoo ngi leen di nuyu waa Thiès gépp. bu yaatu. ndeysaan. ci seen jotaay bi. ndeysaan ndeysaan. ndaxte ñu doore woon naa di leen teewlu. te seen biir. dëgg la. boobu léegi doon naa am yeneen jotaay yi ñu leen mën ko wële. ci télévision yi ñu gën a mën a yaatu. waaye dafa gën ne. tey jii la suñu borom dogal. tey ma yam ci gis nekk tey. ndeysaan waaw. mu doon lu neex ci man loolu nag. mu doon ci man loo xam ne ñun bu yaatu yi ci man. guddi ak ndax it seen wax ak seen waxtaan. dama ci lu yaatu waaye dama ci lu yaatu ndax lépp dafay tegu ci xam-xam waaye lépp dafay tegu ci njàngale sëriñ bi. ci alhamdulilah ndax yàlla. te mbir moom bu demee ba toll foofu rek. jàpp naa ni képp ku nekk ci loolu rek loolu lay doon tax ci yow. kon seen taxawaay tàggu ci ñun. waaye seen taxawaay dundal liggéeyu sëriñ bi la ak njàngale sëriñ bi. waaw di ñaan ñaan na suñu borom métti ñu leen seen fan loolu. amiin amiin amiin. te leen seen kër loolu. amiin ñu bokk te lépp. mbaa seen seen dund. amiin amiin ñu bokk. mbaa seen tawaar bi mbaa seen seen tàmbali. waaye amiin waaye amiin waaw waaye ndeysaan radiyallahu anhu amiin. waaw ñu am mbégte daal mbégte boo xam ni. am nañ door. waaye amul yam. ndeysaan. waaye ñu ngi leen bàyyi suñu borom nga xam ne dara jiw ko tamit dara jiw ko. yàlla leen kër boppam. amiin yaa rabbi. yàlla leen xamal boppam. amiin waaye yàlla def ci yéen baaxee. amiin te musal leen ci mboolem ñu doon. amiin ak pexe. amiin ñu ngi leen di doon ci kaw suuf. amiin waaye amiin. ci baaxee seen Tuubaa. amiin. dama baaxul nag daanaka di woote fii ne. waaye dama ne la lépp loolu joxeel ak yéen ñëpp yaatu boo xam ne. ndeysaan. ndax doon naa ma ko sori rek. ñu mën ko gëtal. waaye jàpp naa ne ñu ngi doon suñu borom moo di doxalee. alhamdulilah. maa ngi ànd ak loolu ñu leen jaajëfal. alhamdulilah. ndax xam naa ne ñu ngi ci tur bi ñu ngi doon seen diine yaatu la. te waxtaan yi toll na koo xam ne ñu ngi bëgg nañ koo teewlu. waaw kon damay bàyyi ñu wéyale loolu rek ñu tànn. ñu ngi leen di jot a mbokku tànn bi ak laaj
ndeysaan amiin jërëjëf waaw noo ngi koy sant bu baax ci dugg gi wallaay am na solo ñaan yàlla nangu ñaan yi waaye di ko xamal ni jotaay bi nag alxamis gu jot la ci waxtu wi rek incha allah ci télé bi Leral TV wallaay ndeysaan kon moo mën na di ko ànd ak noonu kon jërëjëf mbokk moomu wallahi Serigne Saliou kon ak canta ngoog ak cant mel na ni am na ko duggaat gaa ñi nag xam naa bismillah salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla bu baax boole yool ziar bi waaw agsi nga ci émission bi bismillah foo tudd noo tudd ak fooy wootee ma ne tur wi ak fooy wootee Abdou Khadir Fall Tivaouane. sëñ Abdou Khadir Tivaouane ñu ngi lay siyaare bu baax bismillah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa Tivaouane gépp waaleykum salaam. bismillah ñu ngi leen di ziare. waaw yàlla nanu yàlla boole yoolu siyaar bi émission bi am na solo lool. alhamdulilah yéen a ngi yéen ñi bu baax a baax a baax. alhamdulilah ndax yàlla Abdou Khadir Fall Tivaouane kàddu gu mu. ndeysaan ñu ngi lay nuyu bu baax Abdou Khadir Fall. Abdou Khadir Fall ñu ngi lay nuyu bu baax Fall ak waa Tivaouane gépp ñëpp a ngi jàmm. alhamdulilah ñaanal sin baaba ko si yéen a Mansour ngi bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm. jërëjëf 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 salaamaaleykum. waaw bismillah ñu ngi lay dégg bu baax kay sin Abdou Khadir jërëjëf Fall jërëjëf man ñu ngi leen di sant di leen gërëm. waaw ñoo ngi leen di delloo cant gi bu baax émission bi am na solo. alhamdulilah jërëjëf yéen a xam ne yéen yàlla na ko moom defal ak. amin lu kawe seen jot. ci barke Seydina Muhammad barke Cheikhul Khadim. amin amin sallallahu alayhi wa sallam amin ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. jërëjëf Amiin, Fall amiin jërëjëf Fall. Fall jërëjëf Fall amin si nga Abdou Khadir Fall Tivaouane Touba Guy Murit ca Tivaouane maa ngi leen di jàmm. ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Guy Murit yëpp jërëjëf émission bi am na solo. waaw jërëjëf sin Abdou Khadir jërëjëf yéen a xam ne yéen bëgg. jërëjëf Fall Jërëjëf. waaw émission bi nag seen émission la ñoo ko waaw moom ñoom téléspectateurs yi ñoo ko moom waaye cant gaa ngi noonu Alaaji Boubacar kon gis nga boo jógee ci Seydina Yuusufa ba mu génnee ca teen ba da ngay daal di dem rek ci da nga Seydina daal di dem ci Seydina Isa Isa keroog bi ñu ko bëggee rey te keroog mënuñu ko rey bañ ko jàppee ba ko crucifié bismillah asalaamaaleykum bismillah asalaamaaleykum kon wa maa qataloohu wa maa salaboohu walakin subbiha lahum wa inna lasina ixtalafoo fiihi la fi shakkin minhu waaw keroog bañ jàppee Seydina Isa te bëgg koo crucifié nga xam ni booba ndeysaan noonu jàpp nañ ko bëgg koo crucifié yàlla andi pexem wallaay ndeysaan ba ko yàlla muccalee ndax suñu borom nee na ci alxuraan ka ñu crucifié kooku du Isa daa nuroog moom waaye du ko bismillah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah salaamaaleykum. waaleykum salaam yaay salaamaaleykum. waaleykum salaam agsi nga ci émission bi sëñ bi maa ngi leen di ziar. waaw yàlla na nooy sëñ boole yool bi salaamaaleykum. waaleykum salaam yaa ngi ci émission bi agsi nga wàññil télé bi rek waaw wàññi naa. waaw waaw agsi nga man ngaa wax de bismillah noo tudd wàññi naa. waaw man ngaa wax waaw. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar sëñ bi. waaw yàlla na nu bokk yool bi wàññi naa bu baax. noo tudd ak fooy wootee yéen waa Leral TV. noo tudd ak fooy wootee maa ngi wootee Gaawaan Daaru Salaam. ndeysaan Daaru Salaam ndeysaan ñoo ngi lay siyaare bu baax fii ci Gaawaan. ndeysaan ay waay dëkku maam Cheikh Anta maa ngi ziar bu baax. ñoo ngi leen di nuyu baax nuyu sëñ Cheikh Anta waaw. ñu ne damaa kontaan ci émission bi. ndeysaan ndeysaan maa ngi wootee ci Gaawaan. ndeysaan ndeysaan gaawaan yéen rek laa déglu. ndeysaan jërëjëf alhamdulilah jërëjëf te émission bi neex na lool wax dëgg yàlla yéen rek laa ndeysaan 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 yaay ndeysaan yal na yàlla guddal seen fan. amin amin ya amin amin maa ngi leen di amin jërëjëf amin jërëjëf émission bi rek laa teew. amin jërëjëf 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 Gaawaan ñoo ngi leen nuyu di nuyu waa waaw gaawaan dëkk maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. wallaay wallaay ndeysaan wallaay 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 maa ngi def fii de maa ngi def sëñ Moustapha Keeku. waaw si Moussa Ceytu mu baax mi ndeysaan te sëñ Moustapha Keeku. doomu maam Cheikh Anta. ñoo ko xam yàlla na ko sëñ bi dali leer maa ngi sëñ bi.
waaw man nag sëñ bi damaa bëggoon wontu maam Cheikh Anta danaa leen ñaan. waaw ngontul maam Cheikh Anta dana la ko may. incha allah rabbi incha allah. wontu maam Cheikh Anta daal leen ñaan man. ndeysaan. maanaam. loolu moom dinañ ko def incha allah dinañ ko def. waaw. loolu. man Ndeye Ndiaye laa tudd. soxna Ndeye Ndiaye danañ la may ngontul maam Cheikh Anta fii ci jotaayu xam-xam. Ndeye Ndiaye laa tudd. incha allah di nga am ngontul maam Cheikh Anta. waaw. nuyu nu waa Gaawaan gépp ñu ngi nuyu seen Fallou Galass émission bi rek laay teewlu damaa bëgg nag ngontu maam Cheikh Anta ma ngontu ko. ñu ci leeral fii bi boobu di waxtaan ci maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm dërëm. incha allah incha allah dinañ ko def incha allah. incha allah moom de laa leen di ñaan nag moom rek laay teewlu nag. may nan la ko incha allah. waaw lépp nag maam Anta Ndiaye la ak maam Diarra. wax nga dëgg de. lépp maam Anta Ndiaye la ak maam Diarra. wallaay wallaay wax nga dëgg de. maam Anta Ndiaye Mbacke lépp moom. lépp moom wax nga dëgg. bëgg naa ko de loolu rek laa bëgg. doy na sëkk de yow de raw. billaahi. wax nga dëgg de murid la. waaw danañ ko dégg. jërëjëf jërëjëf. seen émission bi yàlla na yokku. amiin yàlla na yàlla guddal seenu fan. amiin yaa rabbal aalamiin. amiin may leen wér. amiin incha allah jërëjëf. waaw maa ngi siyaar nag maa ngi siyaar bu baax tey siyaar di siyaar sëñ Abib Mbacke. moom sëñ Moustapha Tey. wallaay wallaay sunu Elimaan bi nga xam ne doy na sëkk Elimaan. wallaay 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 wallaay. waa tey siyaar sëñ Abibu di ko siyaar di siyaar sëñ Fallou Galass. wallaay wallaay wax na dëgg de suñu Fallou Galass Sylla ak Serigne Cheikh Anta. di siyaar sëñ Mamour la xalifa maam sëñ Moustapha Tey. wallaay. jërëjëf jërëjëf. Alaaji Boubacar sëñ Cheikh Anta kuy topp jotaay bi la. sëñ Cheikh Anta Daaru Salaam. noo ngi ñaan yàlla na ko yàlla dolli wér. jëmm ju baax waay. te guddal aw fanam. wallaay ndeysaan. waaw sunu xel demee ci sunu nijaay Alaaji Fallou Galass Sylla. Alaaji Fallou Galass Sylla moom it du tardé émission bi. ci kàddu gu leer gi kàr kàr. wallaay yàlla na ko yàlla dolli wér. amiin yaa rabbal aalamiin. Alaaji Boubacar cant gaa ngi noonu waa lan moo tax nag alxuraan nag maa bëggoon ba la ñoo tëj. ginnaaw bi ñu waxee ci dimension ak cant doonte aggut sax. waaye wa asaduha nee na walakin aksara naas laa yashkuruun. yàlla ne ñun néew ci nit ñi ñooy sant. te nee na li ko waral cant daa jafe. li ko waral mooy cant jafe ndax Sëñ Saaliw cant daa am yum laaj. fi ne cant ki koy def. li ko yàlla xañ yoonam du ci nekk. faaw day gore. faaw nga gore maanaam li la yàlla defal ngay xool mu yéem la lool nga naw ko mu doy la. nga door a mën a sant te loolu moo jafe nag ci réew mi fii mu ne. te lim la defal mënta jeex na wa in tahuddu ni'matallahi laa tuxsuha. wallahi innal insaana nag la zallumun kafaarun. nee na nit ak cant da koo jafe lool. waaw lan moo tax mooy nit ki doy lool li ko yàlla defal da koo jafe lool. waaw kon ni noo def rek mu ne yëf yi doy na waar. waaw kenn dox alhamdulilah daanaka. sëñ Béthio. sunu waa ji. wallahi nee na ab santkat. yàlla da koy jox kaas. nee na mu dende ku yàlla jox potu ndaa. nee na muy tagg kaas bi ko yàlla jox ba borom potu ndaa ba day xeeb potu ndaa ba naw ab kaasam. ngir moom sant gi muy sant yàlla ci kaas bi ko yàlla jox gis nga doy loolu la yàlla jox ni mu neexee. nee la Sëñ Tuubaa ne ci kaas boobu ngay sante waaw mooy waral kaas bi. waaleykum salaam wa rahmatullah. yàlla na nu bokk yool bi. bismillah. agsi nga ci jotaayu xam-xam wàññil télé bi te digloo na ci téléphone bi. sëñ bi wàññil sa télé. ba wàññee télé bi rek dañoo déggante dégg nga kaasam boobu muy sante ba xoolu borom patunda. waaw Sëñ Tuubaa ne an nihmatu in sukkirat xarrat wa nammat. ak boo santee ci kaas bi. mu dolli kaas bi. kaas saxal ba ko day mujj ëpp potu ndaa. waaw te nee na da koy sécuriser ba kaas bi dootoo ko ñàkk. waaw ba noppi da koy dolli ba mu ëpp. waaw patunda. waaye yàlla nee na bañ maa sant rek laa bañ nag moom wa in ko fira farrat wa abat. xam nga lu tax bañ a sant yàlla di bari. mooy ñaar moo composé loolu. benn li tax ak cant jafe mooy faaw nga yëg li la yàlla defal. boo ko mënul yëg mën koo estimer mu doy la. li la yàlla xañ sa yoon du ci nekk. loolu mooy li ci njëkk. waaye loolu li muy jafe-jafe xam nga am na leneen lu gën a jafe. mooy li la yàlla defal nga sañ koo wax ci mbooloo. waaw nga am courage wax ko. wa amma bi ni'mati rabbika. fa hadis. quant au bienfait de ton Seigneur proclame-le. Proclamer quelque chose c'est dire cette chose haut et fort. mooy ngay sant yàlla ci lim la defal. loolu nag réew mi àgg na foo xam ne boo koy def macha allah lañ lay wax. ak day tiitaru. ak day tiitaru wala ñu jiiñ la wala ñu ne la cat da lay topp. cat da lay topp. mooy li la yàlla defal boo ko dee wax. jublu ci sant yàlla. nit dana taxaw ne mi ngi catu boppam. te cat baaxul.
léegi ñàkk koo wax nësaxal ko yonent bi nee na weddi yàlla la moo tax bi mu ne attaxaddusu bi nihmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun nee na wax xéewal yi la yàlla defal yonent bi nee na ak cant la waaye ñàkk a wax xéewal yi la yàlla defal nee na weddi la moo tax yonent bi daan jekki ba yàgg daan ne yàlla may na ma lu mu mës tamay wenn xeet man ak sama ñoñ ñu ne ko la yàlla may mu ne bëgg a laab fekk xeer wala suuf nga tiim yàlla laabal la nga mën a laal kaamil bi mën a julli mën a jàngal alxuraan nee na sama xeet rek la ko yàlla ma samay nee na nga bëgg a julli jàkk amut nee na nga ñëw fàq xool ci suuf si rek lal sab sijaada jublu penk julli yàlla considéré foofu muy jàkka nee na loolu man ak sama ñooñ rek la ko yàlla ma samay yàlla mosu ko may wenn xeet xam nga loolu day nuru tiital ndekete booba yonent bi daa digg aaya ko amma bi ni'mati rabbika fa xaddis mooy sa xéewal yi la yàlla defal dee ko ci sant te yàlla nee na am na nit ñoo xam ne ni ñu nattee samay xéewal ci ñoom ñoom benn buntu lañ ko nattee mooy ay koppar xaalis fa amal insaanu isaa mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu boobaa ñoom ñu ne fa yaqul rabbi akramani waaye wa amma isaa mabtalahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqul rabbi ahani kallaa ñoom daal su ma yaatalee seen wërsëg rek ñu ne yàlla teral na ma daal di sant duñ ci yem sax dañuy sawar ci jaamu yàlla am na ñoo xam sëñ Saali bu ñu yor duñ sawar te yàlla neen fa qaddara alayhi rizqahu ñooñu la wax nee na bu xatalee seen wërsëg rek waaw fa yaqul rabbi ahani ñu tàmbali naan ñun yàlla kay moom julli gi duñ ci sawar moo tax ma ne kàllaa tuug bu ñuy liqaam da nga koy xam wallaahi xam ni sa waay nii muy liqaame tey yoru dara te loolu nag yàlla bëggul loolu nit day xëy wér fenn méttiwut waxuma la dara sëñ Saali waaye am kattanu mën a julli rek xam nga julli mën a taxaw ndigg koy def te sëñ Saali ndigg ko am solo bëñ nag bu bëñ bi wér bu bëñ bi doon métti maanaam fi mu ne nit ku ndigg di métti doo su mën dara ci àddina du pare na ci maanaam teraa ngay ndigg ci nit amul kenn ku ko mën a estimer sant ci yàlla ni mu waree mooy tax a toog waaw mooy tax a mën a waaf waaw mooy tax a mën a rukkoo nag rukkoo bu ndigg li amut du mën a sotti doo ko mën te de yeewu gi nga yeewu sax ne xam nga bët booy nelaw day gëmmu ñaar ya waaw nga yeewu xollarti ko mu xoole waaw te dara yàquwut te teraa ngay bët teraa ngay bët kenn mënu koo fay sëñ Saal da ngay xool nun facture Senelec ni muy chéré wallaahi weer dong wooy fal bi da tiit ndax lan mooy lampe bi lay leeral niital ngay xool waaw chaque weer da ngay dem fay ko yàlla bañ juddoo ba léegi mi ngi ñu defal ay bët billaay te facture amagut te léeg woon ne bët dafa am solo mooy da ngay gis ko am 80 ans dem hôpital ñu koy wutal ay lunettes ngir muy gën a gis moom mooy bët du doyal ci xool wallaahi fi ne bu bët doon doyal ci xool pas ki am 90 ans comme booba tey mi ngi xool mën na ne yàlla vraiment merci ndax ba ma juddoo ba léegi maa ngi xool da lay xamee ne yàlla sax bokkut ak nit waaw mooy bët moom bi mu la ko joxee ba tey muy gratuit ngay xool te fa yow boo ca loqi ko woon képp war a dem war koo séq ak nit li muy njëkkati mooy rek bala laa xool moom da lay bindal nga fay OCT lañ lay defal maanaam dañ lay xool bu baax te léegi-léegi sax ñu bindal la ci facture bu ko faj ñàkk koo mën a faj dara tax bët ba daara fa yàqu am na gaa yoo xam loolu kon léegi bët global nit kooku bu ko mënoon a defar comme ko facturé foo koy fayee àdduna bu tukki la loolu yàlla jox la ci ñaar gratuit waaye Sëñ Saaliw ak wér ak jafe nga yeewu jug fépp di dox wallaay ndeysaan nga mën a lekk am na ñoo xam mënuñoo lekk wallaahi am na ñoo xam mënuñoo naan te bu leen te ka mën a lekk mën a naan boo ko ne woon na nga def fàtte na loolu au lieu que maa ngi sant yàlla saa ñoo ngi daw rek dëkk bi koy doy na waar te fekk jamono jooju moom mi ngi kàttanam di dox wallaay ndeysaan ànd ko wér tëddul ci kaw yàlla nag yooyu lay bañ am ko yor milliard tëdd ci lal bi mënta jóg yàlla daa bëgg mën a gi nga mën a lekk te lekk jafe lool moom mooy fexe ba nga mën a lekk nga sant ko ci loolu yëg-yëg bi nga yëg ni yàlla mii moo tax ngay xool wallaahi waaye nga yëg ni yàlla mii moo tax yow nga wér waaye Sëñ Saaliw nga geesu gis sa doom wallaahi mu wër ni yàlla moo la ko may am na ku dund ba faatu mos sa gis doom waaye àddina da lay yóbbu ci benn mouvance boo xam ne da lay xemmem loolu amul xanaa xamoo àddina daa toll maanaam réew mi sax fi mu toll àddina yi dañ lay xemmem loolu loo xam ni benn da nga fay bëgg a àgg te loolu amul en réalité xam nga loolu noo koy xamee développement gii ñuy wax développement Sénégal fii mu toll nii ñu ne c'est un pays sous-développé bi fa France tollee pays développé la woon waaw ndax suñ mag ñi 1960 wala 59 bi ñuy laaj indépendance booba li am Sénégal amagul France déggoo li ma la wax actuellement nii li am Sénégal amul actuellement li am Sénégal nii 2024 bii ñu nekk amul woon France en 1959 te booba France bu ñu koy wax dañ naan c'est un pays développé wala ñu wax ni pays la boo xam ne sori na ci wàllu croissance économique te booba Sénégal ak pays occidentaux yi ñu ngi xeex indépendance kon xemmee moon nañu France ci jamono jooju te moo ne waxtu wi raw nañ ko ci waxtu woowu te ba léegi ñoo ngi tendre vers un développement kon lan mooy développement
boo demoon ci dëkk bi gën a développé ci àddina ñi gën a pauvre ci àddina fa lañ dëkk. kon gis nga ni nit li muy nattee ni fa laa war a àgg ngir jàpp ne man je suis développé. loolu sax da nga fa àgg ba pare jiiñ sa bopp un pays sous-développé mooy tant qu'il y a cette notion de supériorité. mooy ñu ne tel pays moo raw tel pays. yow ki la raw ngay xool ba da ngay fàttali la yàlla defal. waaye 1960. téléphone yi amul woon. déedéet ngay toog ci télé bi nii ñu lay xool ngay wax ay image mu leer nañ. ay chaîne de télévision am sëñ Saliou loolu amutoon. téléphone amutoon. xeetu yére yi ñuy sol amutoon. waxuma laak nag téléphone portable. te booba jamono am na ñu nekkoon ci stade de développement. te tey Sénégal raw na foofu. waaye ba léegi mi ngi xool nag koo xam ni moo ko raw ba tax na mu ne man kon développé wu ma kon man yokku ma. kon développement dëgg état d'esprit la. état d'esprit da cee dugg mooy développé. léegi nag dañ lay xemmemloo en réalité. quelque chose qui n'existe pas. soo demoon ba àgg ci sax sa bët day tege ci ku la raw nga ni kon man dese na ma. loolu mooy teree sant nit nag. nit fekk mi ngi gis ku ko raw ak di teg bëtam ci ku ko raw. day fàttali ko yàlla defal ba day tëw a sant yàlla. te yéen itam nee na koo mën a doon ak situation boo mën a nekk. am nga ñoo tane. naa la ko wax. ñoo xam ne boo xooloon ci ñoom. yow doo jàmbat. da ngay sant sa borom mu dolli la. ndax ak cant daa sakkan as-sukuru yasiidu kullama yudxilu janna loolu Sëñ Tuubaa wax. yàlla day kontaan ci kiy sant ba. lépp lu koy tax a dugg àjjana da koy dollil. jamono ji ngay sant rek mi ngi dolli sa ngëm mi ngi dolli sa cofeel mi ngi dolli sa njub mi ngi dolli sa mbaax mi ngi dolli lépp loo xam ni. jikko la ju mën a maye yërmande yàlla ju tax a dugg àjjana. cant da koy dolleendoo automatiquement ngir bëgg gi ci yàlla bëgg. ki toog ba yëg ni poosam mën naa am diisut ba mu bëgg a jàmbat man li ko tax a fàttali ko war na ko tax a sant ndax bu feebaroon tëdd du soxla xaalis déet du ko tal wér rek lay soxla wér kese lay fi ne Alaaji Boubacar boo demoon hôpital ña fa tëdd boo ne loon milliards a ngi ni bëggun ko seen yoon nekku ci ñaanal ma jug rek waaw jug rek mooy seen yitte loolu yàgg loolu sori na sax muy man muy keneen moo toogoon nii sama bëñ di nit àddina soxlaatuma fi dara na bëñ bi wér jën yitte rek ngay am na bëñ bi wér mooy nu bëñ bi wéree kon bu fekkoon bëñ baa ngi fi du ma tal xaalis bi waaye bu bëñ bi wéree nag nga xool la neen nga ne waaw bëñ bi nag comme wér na yow da ngay fàtte teraanga jooju la ci yàlla defal teraangay bëñ bu wér da nga koy fàtte yow ci xaalis ngay tàmbalee moo tax Sëñ Saliou faaw nit ba ci yàgg yenn saa yi jullit bi mu jekki-jekki ne tekk nag dal waaw xalaat daal di xalaat diggam ak boroomam li ko yàlla defal mérité xool man lii may bëgg di ci daw suba ngoon guddeeg bëccëg yàlla wan na ma ñu ko am te santuñu ñu ko am te seenu dund neexul man teraanga yi ma defal est-ce que benn instant du ma toog nag ne tekk dal dinaa bëgg je peux être ambitieux am sago waaye nag je peux en même temps estimer à sa juste valeur les bienfaits qu'Allah m'a octroyé loolu day tax nit ki am une vie apaisée xanaa moo nit a ngi dund ci fitna fekk moo ko teg boppam ñàkk a seetlu rek ak seetantal li ko yàlla defal moo loolu laa la ko doon wax sax ku seetlu sant wallaay ku fàttaliku da nga sant nee na kuy fàtte du sant ku gërëwut du sant waaye itam wax na ni maanaam nit li tax mu war di sant ba dee sant da koy may dignité ci kaw suuf mooy lu ne dana ko wutee ak dignité ndax day yëg nii lu yàlla sottilu du sotti te it foo war a toll fa la yàlla tollale mënoo toll fu mu la tollewut loolu moom la ñuy wax tan ma indil xulóob ak xam wala ci antala sakinata fi xulubil mu'minin loolu nag moo tàmbalee jafe daanaka nun ñëpp dañuy jàmbat rek koo wax koo gis mi ngi jàmbat danga gis koo xam day jàmbat ba defee ni état ko war a yoreel yëf yi damay génn réew mi xam nga loolu sax tere garaaw am na koo xam ne bi muy sànnil gaañ yi jàpp na ne addinaam ci lay neexee te xamul ni gaañ yi yoruñu seen addina ba yor addina kenn état fi mu ne da lay tegal politique rek canal boo xam ni mën naa yombal li ngay def waaye yàlla mooy def Sëñ Saliou nit dana liggéey ba dee te du am dara dana am nag dignité dana am lu mu lekk am lu mu naan am lu mu suturlu waaye wërsëg wu yaatu yàlla moo koy defal ku ko sopp yàlla day defal la nit wërsëg ba defal la nga juddu tey am ay milliards tey ndax da ngay juddu tey fekk sa baay liggéeyal la ay milliards liggéeyoo ko wallaahi yàlla moo ko ci jublu ci sa dund moo tax nit ki faaw benn instant mu dal nag tàmbalee estimer xéewalu yàlla yi ci saa si sa xel ak sa xol day dal da ngay dund gu neex naqari réew mi wala metti réew mi nit da nga koy dégg waaye yow ci mbégte ngay nekk ndax sa xol la ndax sa xol mooy am la paix intérieure mooy da ngay doyloo xéewal yi la yàlla def te loolu yomb naa def nag nga laaj bookat koo gis yàlla defal na ko lu mu defalul moroomam ak koo gis bu nit amoon milliard te amoo milliard mën naa am milliard bëgg a gis doom mu të ko ngay gestu yow gis sa njaboot yaa ngi dégg nit dund na ba faatu bëgg a am doom mu të ko nit mën naa am yow nga jàpp ne yow ay milliards nga soxla am ko ko yor te bu bëggee tuur ndox day dem hôpital gànna message gànna suñu wëllëre bi nee na àddina nag ku ma gën a gàtt ma gën laa njool rek wax na dëgg ku la gën a njool nga gën koo gàtt rek comme nit mënta dajale lépp mënta ne nii la dem
kenn ku ci nekk rek ndeysaan yàlla ko yàlla dolli moom nag kuy topp jotaay bi la murid saarix la waaw di nit ku baax moom it nit ku baax a baax ndeysaan kon Alaaji Boubacar ak cant daa am solo kon yàlla ñu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla saxa ci di ko sant defal nu ak doylu ndax nee na liñ jot a am bu ñu ko ci dee sant rek mënu koy dollil waaw cant day dolli xéewal yi waaw kon ndekete moo gën a gaaw li gën a bon nag mooy jàmbat yàlla bëggul kuy jàmbat ndax jàmbat dafa nuru weddi yàlla moo tax mu tudde ko kufru waaw jàmbat pour ne ak cant rek ne kufru sëñ Tuubaa nee na yàlla dafa ma ubbil buntu cant yëpp tëjal ma buntu jàmbat yëpp nag wallaay ndeysaan katabtu wa inni shakirun lastu sastika waxan nii mahamasa anillahu wallaay ndeysaan isxana moo tax waruñoo sañ a jàmbat rawatina nag ñun ni yàlla baaxee daf nuy jullit ñu bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad xéewalu doon jullit xéewalu doonu jullit dara walatu lu dul ak sant wallaay ndeysaan ndax defoo loola defub jullit defoo lu tax nga bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad nit yor na fukki junniy milliards te doonul ab jullit déedéet te ab jullit dara mënu ko wecc déedéet rawatina nag ci biir julli ñi ñu am buntu bu mel ni Serigne Touba mu boole na ci aw ñañam kon yow jàmbat da laa waratut ak sant rek ci nga moo tax sëñ Saliou thème bi xam naa faaw ñu wéyale ko ndax mel na ni émission bii di ñëw ak téléspectateurs yi ni ñu duggee tey song jotaay bi à suivre lañ koy def à suivre lañ koy def teg suñu baaram fii nu koy teggee émission jotaay xam-xam ak taal bi yi di ñëw doon continuer ci thème ak cant wallaay kon nag ñu gërëm téléspectateurs yi ñu doon seetaan yëpp ak mbokk yi nga xam ni dugg nañ wax seen yéene ak mbokk yi nga xam bëggoon nañoo dugg ak ñi nga xam ñi ngi ñuy seetaan te jotuñoo dugg ak ñiy topp jotaay bi yëpp walla ñi ngi bëggee ñëpp ñoo ngi leen di bëggee waa Canada ñi ngi topp jotaay bi madame Meng moom du tardé jotaay bi mooy soxna Matou maa ngi lay jottali ab nuyoom yàlla ko yàlla dolli wér yàlla dolli wér ak universel Ibrahima Meng it moom it yàlla leen yàlla dolli wér dolli leen ay waaye Amir Mati Jokkere waaw du tardé jotaay bi moom it du tardé jotaay bi moo suñu Cheikh Abdoulaye Jokkere moo si Abdoulaye Jokkere ñu ngi leen di souhaiter nag joyeux anniversaire ña nga ca Paris ña nga ca Paris ñoom ñu ngi leen di ndokkale wallaay ndeysaan dañuy topp jotaay bi kon nag sëñ Saliou wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu